leen di fay. tur bi naka la. man xaban lañ may wax. lan nga si papa. papa ñaari côté laa nekkee ci moom sama jarbaat la man ak ndijaayam ñoo bokk benn entreprise man menuisier métallique la ndijaay moom moo yor wàllu aluminium bi ñuy associé di liggéey waaw. bon après par la suite moom dafa bëggoon Liss Ndiago nag parce que bëgg yàlla moo koy def ci diggante nit ak nit comprendre nga souvent dañuy liggéey ba si yàgg mu jékki-jékki daan ne moom dafa bëgg Liss ci kaw li ngay xam ne dafa bëgg Liss bu ñuy liggéey ba si yàgg day jékki-jékki daan ne moom tey munul bañ a dem gis Liss dañuy mujj bàyyi li ñuy def dem jour boobu dañ doon wër Liss sax ba gis ko ci salle sport bi ñu dem fekk ko foofu noonu pour rek mu soulager wu parce que da ngay xam parce que ñun ñëpp ay xale lañ ku ci nekk am na loo xam tolloon nga fa comprendre nga loolu yàlla moo koy def ci diggante nit ak nit. léegi par la suite ci guddi gi ndijaayam bi nga xamante ne mu ngi koy wax Tidiane moom ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay Tidiane woo ma ne ma xabaan papa dañ ko jam ma ne ko jam damaa tiit sax guddi googu ba sànni sama téléphone après woowaatuma ko parce que affaire bi boobu dépassé na ma parce que man papa xaw ma ko ci yooyu affaire bi jaaxal ma tiit ci trop affaire bi dépassé ma ne ko waa nu mu demee noonu ma toogaat ba ci guddi gi nelaw ma koy woo di ko woowaat mu coupé téléphone am après par la suite ndijaay ji nga xamante ne ñu koy wax Tidiane jékki-jékki ay 13h 1h 2h mu woo ma ne ma xabaan papa dee na ma ne ko dee ma tiit fay sama téléphone affaire bi nekk ci man maanaam lu ma bett loo xamante ni yaakaaruma ko mu nekk ci man loo xamante ni mbetteel gu rëy ci man imaginel kii tey nekk xale bu ndaw di bëre tey xoolal amul lu ko neex amul lenn lu ko neex tey gox bi ñëpp kenn amul lu leen neex ñëpp ci naqar ak tiis lañ nekkee boobu ba léegi nijaay woo ma démb nee na dañoo waroon def levée du corps bi par la suite ci guddi gi ma dem ci Liss Ndiago ma woo ko ma ne ko booy bi dañ ko dóor jaasi mu ne ma non yeneen booy yi sax ñoo ma ne dóoruñu ko jaasi bal lañ ko dóor man nag loolu wóoruma après par la suite démb nijaayam bi mu ñëwee lañ génne autopsie bi ñu ne autopsie bi moo xam lu mu wax loolu c'est clair et net comprendre nga par la suite la ñu génne autopsie bi génne daan ne bal lañ ko dóor léegi nag fekk dañ ko waroon denc démb léegi ñu ne enquête bi pareeguñ ci léegi imagine la ci xale boo xamante ne am avenir moom suñu entreprise personnellement booy bi moo nekkoon leader bi billahi wallahi wa taalaahi moo nekkoon leader bi non moo nekkoon leader bi nekk suñu lépp ñu ray ko nii ci ray nii non est-ce que li neex na waxuñu pour loo xamante ni ñun pour buzz wala pour loo xam dañuy wax maanaam pour en tant que citoyen pour en tant que sénégalais ak sénégalais ci xale boo xam dafa waroon am avenir ci xale boo xamante ni li ci kanamam bari woon na xale boo xam waroon jëriñ papaam waroon jëriñ population bi waroon xool booy yi nga xam dañuy nekk chômage ñi nga xamante ni waroon taxawal entreprise am tey non lii neexu ci xol lii dafa metti billahi wallahi wa taala lii dafa metti billahi wallahi lii dafa metti trop dafa metti musuma am lu ma naqari sama lii moo ma gën a naqari parce que damaa xam papa man fan la ma féete woon papa li mu doon partagé ak man sax billahi wallahi wa taala du ko partagé ak nijaayam bi nga xam moom la bokkal ndey ak baay papa dañuy liggéey ba dem santé nijaayam bi nga xam ne Tidiane bi mu bokkal ndey ak baay du ko laaj paas man lay ñëw laaj ma paas soo xam ne ko dama sa nijaay mu ne ma yaay sama nijaay kon man maa ñàkk billahi wallahi wa taala dama koy woo léegi-léegi papa ñëwal fii léegi-léegi dama koy woo su ma koy day bàyyi lépp lu muy def ñëw vite fait wallahi la azim surtout dama koy tooj ma naa ko yow toppal fii Liss mi dafa am benn njariñ ma koy tooj maama Liss moo ma gënal sa mbër mi xam nga lu ma la maama sa mbër mi Siteu tarkindaa bi kooku day dara di ma tooñante ñuy tooñ fekk moom yàlla moo ko def moo ko amal cofee ci Liss loolu yàlla moo koy def ci nit ak nit Laurent mu ngi nii du ma bàyyi ma fen dama koy tooñ chaque instant su ma waxee ma naa ko doo star doo dara Liss mooy sama mbër parce que ñun koñ bi affinité boobu lañ am waxtaan boobu lañ am jàmm ak salaam boobu la ñu xam mais ñun ñuy dëkkal foo xam dëkkuñu fi imagine ñu jël booy bi ray ko ci ñooñu xoolal kii bi lan lañ wax koo xam da doon agressé bind ko loo xamante ni bind loo xam ne nekkul far yàlla xoolal yàlla lu muy def léegi kii tey yàlla seetalu ko ak keneen ñu bëgg ñu collé foo xam ne nekkuñu fa mais nañu bàyyi lii te lii du yomb dañ koy topp ba jusqu'au bout du yomb wallahi la azim lum ñu jaral dañuy jaral lu nekk nag bañuñu ci dara nag te billahi wallahi dañ koy topp jaruñu fu mu mënti dem dañ koy topp wallahi la azim am nañ lu ñu naqari trop papa xale bu ndaw 20 ans su ko neexoon dem agressé ji su ko neexoon dem sàcc ji su ko neexoon def lenn xale bu ndaw xoolal
xale bu ndaw di liggéey xale bu ndaw xoolal lii xale bu ndaw ñu ray ko nii xale bu ndaw ñu ray ko nii xoolal lii xoolal lii xoolal lii xale bu ndaw xoolal lii xoolal lii sànc buñ mujjee lii xoolal lii xoolal lii xoolal lii lii ci xale bu ndaw xoolal dégg nga ko moom ci boppam ñun ñoo nekk ay nijaay moom moo ñu gën a bëgg liggéey bi billaay moo ñu gën a bëgg liggéey bi wallaay la azim xoolal lu ñu am xoolal lu ñu ñàkk wallaay la azim day jàpp ne ñun daf ñoo war a liggéey rek dañoo war a liggéey billahi wallahi wa taalaay loo ko def loolu lay def foo ko yenduloo foofu lay loo ko toogloo foofu lay toog imagine ci lii nee ko ci xol métti na trop métti na trop métti na trop. mais est-ce que xam ngeen tamit bal boobu ñoom ñoo ko tudd. non sincèrement parler ñun xamuñu nu mu demee ak kan moo ko dóor fi mu nekk nii mbir mi ngi ci loxoy yoon parce que ku ñu waroon denc démb ba def statut Tidiane ndijaayam bi bokkal yaayam nday ak baay ba démb mu ne levée du corps bi 17h la fii démb dafa fees dell ba ñu def ay naq def lépp ba ñu def lépp jigéen ñaa ba ñu def seen sarax def lépp ñu ne waat après enquête bi dañ koy continuer imaginer loolu kon am na lu ci nekk am na lu ci nekk kii ñëw fi pour weddi bopp pour kii de seetal boppam daf fi ñëw comme en tant que rakam moom moo décédé Liss daf fi ñëw comme rakam moo décédé ñëw na fi tamit pour protéger Liss boobu ba léegi amul lu ko neex ay ñoom Laurent koñ bi kenn amul lu la neex ñëpp kenn amul lu la neex koñ bi kenn ne la wutul ñëpp di xalaat booy bi xoolal tey encore lan lañ wax bal moo ko rey te lan lañ waxoon agression mais lii metti na ci xale bu am avenir waroon taxawal entreprise am tey ay nijaayam ñu ngi nii duñ ma bàyyi ma fen est-ce que booy bi mës na leen lakkal ay nijaayam ñu ngi ñoo bokk ndey ak baay est-ce que booy bi sonal na leen luñ ko def loolu lay def fuñ ko yem loo foofu lay yem. billahi wallahi wa taala waay billahi wallahi dafa metti lii de non ak ki nga xamante ne moom mooy yaayu ki nga xamante ne moom moo génn àdduna si convoi bi dañ koy bàyyi moom itam mu wax ñu rek naka la mbir yi demee yaay booy ñu ngi lay nuyu di la masawu bu baax a baax. maa ngi lay nuyu doom dafa yeew suba teel dem sang xaram yi ñëw mu sang xarit ba pare mu ne ma yaay man de damay dem sama kër xarit ma ne ko bul dem stade ñëpp ma ngi dégg mu ne ma waa du ma dem stade ndeke dem na ànd na ay moromam dem stade moom demee stade ñu toog ba 20h gisuma ko ma gunge sama rak yi dem ñibbi ma ñëw ba ci tëddi karo bi sama fit bi sama ween bi suuf ween bi rek rës metti ma woo ko téléphone ma ne Modou allo Modou ma daje sapeur pompier mu ne ma déedéet du Modou mu ne Modou lan la si yow ma ne ko Modou sama doom la mu ne ma ah Modou am na soog ma ne ko kon dee na accident la wala oto mu ne ma déedéet dañ koo agressé sips léegi mu ne ma am na góor bu nekk foofu ma ne ko rek sama jaarum frère bi nangu téléphone bi rek ma yuuxu tali bi laa yuuxu ba fii mu jël téléphone bi ak jox ko sama frère bi ne ko nii lan la mu ne ko sa kii dafa am dañ koo agressé ñëwal léegi CTO sama rakk yi ñoom ñëpp daw dem CTO la toll depuis dimanche ba tey sama doom gisuma ko depuis dimanche ndek yow dañ kaa dóor bal man xaw ma ne ñii wax naa ma dañ ko agressé ñii ne dañ ko dóor bal ay la xidal la gisuma sama doom dem naa hôpital ba ñëw gisuma ko bi mu ñibbisi la nee na bi mu ñibbisi sapeur pompier loolu la wax nee na dañ ko agressé te ñee nee nañ bal dañ ko dóor est-ce que pour le moment jot ngeen corps bi wala. ba tey jotuma sama doom gisuma ko man mii si yaayam ba tey gisuma sama doom dem naa ba hôpital ma dugg ñu may bu max ne mën naa génn ay la peut-être dañu nekk di def ay autopsie pour am si lu gën a leer aussi ba xam dañ ko kii wala. génne nañ ko. ndax portable baa ngi nii ku nekkoon agressé dañuy jël téléphone am bi jëluñu téléphone. mais yaay moom ban genre nit la woon ba pare. sama doom bu baax musuma jooyloo liggéey lañ ko xamee liggéey rek ak jàpp njaamu yàlla dafa jàng alxuraan ismu la may wax bàncinam yëpp ñu may dégg ay laxi la musul ànd ak ku bon moom xolam day sot fu mu gis nit di bëre dafa bëgg nit kuy bëre dafa bëgg Liss Ndiago
la ilaha illallah. amoon na yaay habitude di dem stade lu bëri. musul dem stade bii la dem stade moom nee naa la tey la dem stade xanaa daa rep la dem stade musul dem stade musu ko dem musul dem foofu moom mu liggéey xool gis nga affaire bi daa waroon dem dafa waroon dem Mauritanie dem eggal liggéey bi moom mu liggéey macha allah day liggéey moom moo liggéey sambal pompier bi nekk kees moom dañ kaa sànq rek ay la moom rek laa am di doomu ngooñ ma bu muy génn na code bii fa code portable musuma ko xam man code bi musuma ko xam bind na ko ci kaw def ci turam am da doon tàggu dem fu mu romb mu ni tooñ suñu dëkkandoo bi mu ni ko kaay ma may la ndox mu sedd nga naan mu génne si guttu frigo bi jox ko xale bi ni man naanu kii baax na mu ni naanal rek mu jox ko mu naan mu dem boobu da doon tàggu nit ñi